dal leen ak jàmm ci ajanews.info ñuy fas yéene faram-fàcceelu ci yéenekaay yi. xuxaanu jasit su ko mbëtt xamee bara ko wax médecin colonel bii di Serigne Magaye Gaye di chirurgien urologue ak kii di docteur Ousmane Dieye di ab cardiologue lu ñu wax mooy kii di Bibo Bourgi feebar dëgg la def. l'observateur nañu ñaar bulletins médicaux yi dafa dëgg rek ne Bibo Bourgi foo mu dem bitim réew ngir faju ji te suñu moytuwul dina ñàkk benn ci ay ream. L'As Quotidien dëggal lu ne mel ne Bibo Bourgi en danger de mort ndaxte yéenekaay bi nee na ñaar ñi nga xam ne ñoom la waa cour de répression de l'enrichissement illicite jëloon ngir ñu saytu wér-gu-yaramu Bibo Bourgi lu ñu xam ne ci seen juróom benn tontu yi mooy su waa CREI yi yóbbul Bibo Bourgi mu faju bi mën naa dee ci seeni loxo ndaxte kii di Bibo Bourgi dafa am lii di risque d'infection généralisée ak lii di pronostic vital engagé loolu tax fi mu toll ni Alioune Ndao ak waa CREI yi war nañoo jël seeni responsabilité ku war a jël ay responsabilité am tey mooy Abdoulaye Baldé mu ñu laas xamal ne tey la war a daje ak kii di Alioune Ndao su 11h jotee lépp jëm ci juróomi milliards yi nga xam ne dañu wax ne maire Ziguinchor daf ko am te lawul la. l'observateur nañu Ziguinchor yépp dañoo mobiliser wu ngir jàppale kii di Abdoulaye Baldé ba si waa MFDC maanaam way pipu suñ sukkandikoo si kii di tey bu jeeju colonel Abdoulaye Aziz Ndao ñibbisi na si réewum Sénégal le populaire moo ñu xamal lu ne mel. L'As Quotidien ne ko ñëwul moom kenn ndaxte it ba mu wàcc aéroport ci 4h du matin moom ak famem ñoo ànd yéenekaay bi ne fu mu toll ni waa inspection générale des forces armées mën nañu tàmbali seeni liggéey ya ci seen assemblée générale waa union des magistrats du Sénégal ñaawlu nañu bu baax lu tax gouvernement bu Sénégal may libération conditionnelle kii di Yérim Seck Luc Nicolaï ak kii di Tamsir Jupiter Ndiaye. L'As Quotidien nañu Abdou Aziz Seck ak ñooñom bëgguñu woon benn yoon ñii ñibbi seen kër waa kër gi bu Kaolack lu ñu yàkkul Macky Sall ak nguuram dañ ko fàtte ndaxte ci seen album bu bees bi ñu tuddee jógu fi observateur nañu caat ak kilifa lu ñu gis mooy rupture amagul ci dëkk bi te dara jógagu fii maanaam lu woon nekkoogul ba léegi ndaxte nee nañu ci biir woy bi Sénégal fu mu toll nii lépp a yokku ñu des ak yéenekaay groupe Futurs Médias bi wax ci wàllu tàggat yaram ak 19e championnat d'Afrique bu athlétisme bi nga xam ne mu ngi am fële sa Maroc kii di Ndiss Kaba Badji Gnima Faye ak Aret Ndiaye yéenekaay bi dañuy wax ne ñoom ñëpp dem nañ final waaye kii di Gnima Faye moom lu mu wax ci biir journal bi mooy dafa ñëw Maroc ngir am médaille d'or. li moo doonoon lu gën a fës ci yéenekaay di leen jox di daje suba incha allah.